salaamaaleykum àdduna nuyu nañu ngeen fi ngeen tàmm nuyoo fii ci Banlieue Pro tey nag ñu ñëwaat seen biir émission bi ngeen taamu muy gestion des couples tey ñu war a waxtaanee gu doy waar gu yëngal réew mi fi réew mi toll muy jalousie entre les filles man nag yaakaar naa ne sama doom ndey bi ma jàkkaarloo jalousie ci man kon nag dañuy waxtaanee émission bi tey ba mu neex ma chérie nuyu naa la. fay naa la maa ngi lay nuyuwaat encore une fois di la jaajëfalaat di jaajëfal ñi nga xamante ñoo toog di ñu seetaan di jaajëfal képp koo xamante tamit yaa ngi suivre Banlieue Pro maa ngi leen nuyu bu baax a baax kontaan encore une fois di jàkkaarloo ngeen seen biir chaîne Banlieue Pro ngeen ànd seeg seen xarit seen soppi li dëgg neexul léegi tey dañoo war a waxtaanee boo xamante ni dafay tukkal àdduna fi réew mi toll. mu nekk sujet boo xamante ni dafa doy waar torop ñu ne nañ ñëw taaja leen ko fii tey seen biir gestion du couple ñu daat koy waxtaanee ba mu neex. mu nekk loo xam ne dafa phénomène instant bii nii nuñ ko mën a waxee parce que da ngay gis sa copine. am benn copain am. di ko defar lu nekk. oto mu jëndal ko. appartement bu baax mu ruyeel ko. kër gu baax mu dugal ko fa di ko defar lu nekk di ko defar ay famille yow nga daal di jalousie ci moom dem nangu copain suufu ko nuñ ko mën a waxee. Cheikh yow doy na waar. soxor tamit ñaan moo tax ma ne à chaque fois dee leen nëbbatu la mayee oto wala ma jëlee la appartement ku la ko jëlee ne sama yaay wala sama papa donte buñu ne sa yaay mënu ko jël sax wala sa papa mënu ko jël la wax leen loolu parce que tey ji xale jigéen dañoo soxor soo leen bëggee am jàmm day leen làqatu parce que ñuy baax ñu ngi baax ba tey de waaye ñuy bon ñu ngi bon ba léegi dëgg neexu Olof Njaay dafa ne fu ndox daan taa saa boo demee fekk fa teeb teeb mais dama ne yow li sa moroomu jigéen am yéene ko parce que dama naan chaque jour lépp moo ngi ci basé wu ci xol bu rafet gis nga bu nga yàgg a mayee xol bu rafet xol bu set wicc lu waaye am ci àdduna da nga ko koy yéene ba doo iñaanee nit doo soxoree nit parce que jalousie dem na tey ba yow ki nga xamante ni nii mooy sa copine ngeen di ànd ba nga nekkee xale ba ni ngeen nekkee mag mu am jëkkëram di ko jàppale di ko dooreel wutal ko bitig wala mu wutal ko leneen mu jaral nga dem ci sëriñ di ko liggéey loolu doyatu la mu jaral nga dem nangu ji jëkkëram bañ takk la ba ci jouru mariage bi la sa copine di dooree xam ne yow mais ki nga takk moom jëkkëram nga loolu gën ma ko gën a ñaaw dara gënu koo ñaaw ci àddina waaye tamit kenn du ko góor ki nga xamante ñaan ñi ay copine lañ moo tax ma ne jigéen dafa garaaw jigéen danger boo xamante ay jigéen lañ de mais xam nañ entre jigéen a jigéen xam nañ bu baax lu ñuy waxante suñu biir bu ñu toogee rek am solution dañoo soxor dañoo iñaan kenn du ñun lu baax ñoo ko baax waaye lu bon it ñoo ko bon na à chaque fois lan laay wax nañ boole xel yi boole xol yi ndax bu ñu booloo rek problème du am bàyyi iñaan beeg soxor bi lu sa waay am nga soxoree ko lu waay am nga iñaane ko bu génnee nga yàq daram ba mu yàq du ku ko bëgg ku ko naroon ñeesa wala ku ko naroon nawloo dootu ko nawloo di parce que la ngay teg te daram mais dama naan chaque jour iñaan dàqu mu yaagaay maye parce que gis nga wërsëg ci doomu aadama nit mënu ci dara li nga war a am për bis doomu aadama mën nga ko yàqal kon dama naan sama mbokku jigéen ñi nañ ci waat suñu bët ñu xool 500 francs bi nga yàq ci sëriñ ngir sa moroomu jigéen boo ko defoon ci sa bopp def na début projet wala nga dajale ko sa xool noo réaliser mais day def début projet yow sa jëmu bopp gi ngay demee ci sëriñ di ñaan ko ngir yow sa copine bi gi ko jëkkëram di defar wala gi ko faram di defar boo ko defoon ci sa bopp yow di nga am nga ko gën wala nga am nga ko ëpp kon dama naan chaque jour jigéen ñi xippi suñ ay bët dafa jot ñu xoolante ciy bët daal di waxtaanee gi mu rafet parce que dëgg neexu ñun ay jigéen doo nga ñoo toog di wax amuñu pour di yàq suñ ay moroom mu jigéen amuñ ci benn intérêt parce que dañ naan chaque jour c'est nous dans nous kon na rafet nañ xippiwaat suñuy bët te daal di xool te xam ne lu baax ci àdduna ñoo ko fi baaxal waaye lu bon tamit ñoo ko fi bonal yow ana yow nga gis sa copain mu am lu baax bëgg la yem ci yow yemal ci moom bis bu yàgg defaree situation yi mu takk la moo nga sëy keneen ki nga xamante ni mu ngi am copain mu koy defar loolu nga xam ne loolu mooy wërsëgam ci àdduna nga nangu ko te xam ne wërsëg yemul mais mënuma gis jalousie bi nga xamante ni moo am ci réew mi nekk ci réseau yi di yàqante weer ñun instant bi moom dama naan man semaine bi may dund moom maa ngi yàgg ko xam mais amul benn problème parce que dañ naan waxtaan bu jotee wax dëgg da caa baax parce que lépp luñ teg fii ba wax ko dañ cee teg suñu bët woo ñu gis ko dund dëgg rek lañuy wax kon na rafet daal te xam ne ñu ni neen la dëgg la ma chérie dundagoo dara sax yow dañ dem ba ci kanam instant yi lii lancement bi la dem gis nga boo dem ci kanam baadu ngay doogaay dund parce que jigéen moo mel noonu si àdduna yàlla moo ñu moo ñaali noonu dañuy jéem a sa des fois di nga gis benn groupe ñeent yi di ànd wala coalition boo xam ne am na góor ak jigéen góor ñi dañuy juboo de te yàlla tax mais jigéen ñi à chaque fois da ngay gis soxorante bi carrément di feeñ di soxorante ci bi ba ñëpp nekk xoolal diw ni mi def xoolal diw ni mi loolu dara gënu koo ñaaw ngeen bokk loo xamante sax yéen a ne yéen ñaañ man kii laay àndal wala man Khadija laay àndal mais dogguma lu la metti ma ñëw bëgguma lu la metti bëgguma dara loo xam ne naqare te bu ma tuddee day yàq sa der mais xam nga ne jalousie dafa am ba ci yow entre jigéen ñu bokk ndey ak baay loolu am na
ngeen bokk ndey ak baay bokk benn ween bi ngeen nàmp di soxorante saa bu ngeen xëyee di yàqante. loolu moom nee naa ca yarin bala parce que tey jii man mënuma xëy du jox sama yaay fukki dërëm kee di ñëw di jox sama yaay 100 francs boobaa kan lay favoriser bu gëmul yàlla ka jox 100 francs yi lay favoriser mais bu gëmee yàlla tey jii dañ lay 100 francs yi fukki dërëm mi boole ko bu ñëwee pourtant diw li nga ma jox loolu la ma jox léegi boobaa kan may xamal morom te boobaa doom dañuy gën a juboo sax di ànd di liggéey mais tey jii yaay tamit kenn demul ñu des ngeen baal ma à chaque fois rek ngir yàlla dee leen boole xol yi di boole njaboot gi ndax njaboot gi bu ñu booloo seen wërsëg gi dañuy gën a yaatu mais à chaque fois njaboot bi di def nii wërsëg yi di def nii kenn du mën a defan di encore une fois mais nga gën a doy waar yow tey jii di boo amoon sa copain dama du ma ne sa jëkkër nga am sa copain ngeen di nekk ci jàmm di dund relation bu neex tey nga ñëw di expliquer sa copine parce que nit ku nekk ci àdduna am nga xarit mënul ñàkk fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi yow nga ñëw am sa xarit intime yaakaar ne tey yow yëpp yendu ci yow rek war na fanaan ci moom diw sama copain kat tey téléphone bii nga ma jëndal tey kat oto bii nga ma jëndal tey lii nga ma defal waa kooku ran nga ci war a mën a def gudut kontaan ci bég ci jamono ji ak fu mu toll man duma wax xarit dara ñoo soxor mais tamit même buñ ma mayee sax àdduna ak la ci biir te taxaguma duma leen ko wax lu tax ma leen koy wax maa leen koy wax tey ji bu subaa ñu xool ñu naan ma ay dangaa dëgg lii te dëgguma dara ñoom ki ma ko wax moo ma ko dem def moo tax damay nëbbatu ba am li ma bëgg même su ma amee li ma bëgg sax damay dool li nëbbatu ba gën a nekk ci leneen parce que jigéen dafa doy waar kon nag ma chérie nu mu lëndamee conseil baa ngi noonu yéen ñi toog dañu seetaan kon daal nañ yéen nëbbatu ndegam fi réew mi toog la waaye xam ak yàq la kon nañ yéen nëbbatu daal ba mu neex ndax sama rakki ji jaag nee na daal moom du wax kenn dara mais nag xanaa nag man dig ma wax dara nit ku ne am nga xarit naa la jël si suuf waaw kon baax na ba mu sotti kon nag yéen a ko gisandoo yi ngeen indigoon tey ci seen biir relation du couple ñu daat koy waxtaane ba mu neex ñu doon waxtaane tey xarit parce que réew mi fii nga toog doy na war torop dañ ñaan ku ci wax ku ci yuuxu rek dangaa ragal mais wax bu jotee dañuy wax ba ñëpp dégguñu parce que am na yenn yoo xamante ni jekkul rafetu parce que yaakaar naa ne yow boobu demee ba mën a yàq sa moroomu jigéen ndax góor dara jaratu ko parce que yaakaar naa nit ku am bu nekk ci àdduna war nga ko yéene kon dama bëgg jigéen ñi ñu booroowaat toogaat ci ëtt yi yeddaat suñu bopp te xam ne répp ñun la lu baax ñoo ko baaxal waaye lu bon ñoo ko bonal kon fi ngeen di tàggoo bu du tàggatoo ma chérie dëgg du neex lu baax ñoo ko baaxal lu bonoon ñoo ko bonal te xale góor yi sax dañoo jarul lu def loo xamante ni sax da ngeen di soxalante yéen jigéen ndax xale góor yi bëgguñu kenn bu subaa yow mën nañ la defar àdduna ak la ci biir waaye buñ la fi bëggee ne ñu xaar dañ la fi ñu ko xooli keneen xooli xale bu la gën a fashion kon dañuy bëggante bu ñu bëggante weer ñoom dootuñu amul opportunité boo xam ne dañuy jaxase suñu biir wala ñuy soxalante suñu biir maa ngi nuyu sama yaay jooju nekk ca mbaaw mama nen ne naa la yow à chaque fois maa ngi lay jaajëf yow tey ji sa doom bi bu ñu demee ba booloo rek juboo rek grâce à toi du nuyu sama mag ji bi nga xamante mooy Peno Diop nekk fee sa ñaatale maa ngi lay nuyu bu baax a baax maman kontaan nañ encore une fois sa liggéey yow moom nee naa la bu yaay yëpp meloon ñëw benn problème dootul amati ci famille merci beaucoup maman bisous. di tàggatoo di nuyu sama yaay ju baax ci man ju gën ci man du ma ne sax sama goro man souvent sama yaay laay wax naan ko maman Binta yow nekk ci jàmm dundal ndax yow bokkoo ci goro yi taskari bokkoo ci goro yi jaxase famille ndax bu ma metti gu nekk ci yow laa koy jooye may nuyu sama yaay fee ca caaray géej muy Fandiaye di nuyu sama maam na kunna jaago jéeri dañu leen naan ba beneen yoon ci beneen émission ci beneen thème lépp loo xamante ni day xew fii ni société bi rek dañ koy teg fii ci Banlieue Pro waxtaanee ko ba mu neex dawuñu daayañu ragaruñu lépp yi nga xam ne moo am te mi dëgg di vérité rek ñeen fii tegal ñu koy waxtaanee kon nag képp ku ci gis sa bopp ñoo ngi naan ñoo ngi jéggalu mais nañ xoogaat suñu bopp defaraat toogaay mu gën a baax kon ñu leen di jox rendez-vous ba beneen yoon fii ngay xewee ci Banlieue Pro di lundi au jeudi